bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si weeru septembre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag dañ ciy njëkk yéen kay bu groupe Futurs Médias moom journal bi ma nga fësal sa xat yu njëkk sunu gaynde football yi nga xam ne war nañu jàkkaarloog équipe boobee di équipe bu Iran tey jii bu 14h30 jotee ñoom àndandoo ñoom Sadio Mané ñi ak ñoom Kalidou Koulibaly ak ñooñu ñoo ngi leen di xaar si seen match bu mujj bii nga xam ne mooy seen match amical gannaaw bi nga xamee ni seen première match jàkkaarloo bi nga xam ne war nañ doon nañ si jàkkaarloo équipe boobee di équipe bu Bolivie bi dañ ko si dóor ñaari bal si dara ñoom sunu gaynde yi ñoo ngi leen di xaar seen match bi nga xam ne war nañ si jàkkaarloo Iran tey jii bu 14h30 jotee foofee sa Autriche ñoom sunu gaynde yi match bi nag war nañ si wanewaat seen bopp ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kaddu Abdoulahad Diallo moom l'international sénégalais bi défenseur bi mi ngi yëkkati ay kaddu gannaaw bi nga xam ni saison bii ñu génn ma nga woon Paris Saint-Germain nekk foofee sa France moom Abdoulahad Diallo gannaaw bi nga xamee ni waa Paris dañ ko aar équipe boobee de équipe bu Leipzig moom Abdoulahad Diallo mi moomu nag mi ngi yëkkati ay kaddu di xam ne naan dafa ñëw Leipzig googee pour wane fi boppam ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk beneen l'international sénégalais moom Kalidou Koulibaly mi ngi yëkkati ay kaddu di xam ne naan gannaaw bi nga xamee ni match bi nga xam ni war nañ si jàkkaarloog équipe boobee de équipe bu Iran tey jii moom Kalidou Koulibaly mi nga xam ne naan dañ si am confiance 100%. Record dañuy dem la turbine nag moom ma nga fësal sa xatu njëkk match boobee nga xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar mu nekk équipe bu Sénégal bi war a jàkkaarloog équipe boobee de équipe bu Iran tey jii mu nekk match bi nga xam ne mooy match bu mujj bu sunu gaynde yi bala ñuy dem sa coupe du monde boobee nga xam ne foofee sa Qatar lay amee ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kaddu El Tactico ñu gën ko xamee si Aliou Cissé moom Aliou Cissé mi ngi yëkkati ay kaddu di xamle naan coupe du monde boobee nga xam ne moom lañu jëm foofee sa Qatar boobule coupe du monde expérience nañu soxla si équipe bu Sénégal bi ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk kookee nga xam ne mooy ministre des sports bu bees bi ñu gën ko xamee si Yankhoba Diattara moom Yankhoba Diattara mi ngay wéyal ay visitam moom Yankhoba Diattara mi ngay wéyal ay visitam si képp kuy sportif di sàkku si ñoom ay ñaan bi dañuy jubal stade moom ma nga fësal sa xatu njëkk match amical boobee nga xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar mu nekk équipe bu Sénégal bi war a jàkkaarloo équipe boobee di équipe bu Iran ñoom àndandoo ñoom Sadio Mané ñii mu nekk seen match bu mujj bala ñuy dem sa coupe du monde boobee nga xam ni foofee sa Qatar foofu lay amee ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané gannaaw bi nga xamee ni gëj na foofee sa Autriche juróom-ñetti at moom Sadio Mané mi war na dellu si foofee sa Autriche ànd see gaynde Sénégal yi war a jàkkaarloo équipe boobee di équipe bu Iran tey jii ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kaddu El Tactico moom Aliou Cissé muy xamle naan équipe bu Sénégal bi am na qualité am na quantité ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk match boobee nga xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar mu nekk match bi nga xam ne képp kuy safoo football mi ngi koy xaar boobule match amical mu war a nekk Brésil war si jàkkaarloo équipe boobee di équipe bu Tunisie tey jii lay amee foofee sa Paris ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk match boobee nga xam ne ñoo ngi ko gën a xamee si compétition boobee ñuy wax Ligue des Nations foofee sa Europe Portugal war si jàkkaarloog équipe boobee di équipe bu Espagne di wax ni tey lii nañ leen indiloon si ay robi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i robi jaa ngeen jëf